صحبت لي رب البرية البدن هذا تفاد من خلوني بددا صحبت لي رب البرية البدن هذا تفاد من خلوني بددا صحبت لي رب البرية البدن هذا تفاد من خلوني tey sàkku ci yéen ngeen baal ma xaq te ñaan ci yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal te santaat yàlla subhaanahu wa taala moom mi ñu man may tal ak fekke ba ñu mën a yëkkati sunu kàddu di ko jooyal di ko jëme ci sunu mbokki jullit ci sunu mbokki taalibe di jiital ci nuyoo bi alxalifatul am sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te wér te ñu yàgg jël ay ndigal yàgg topp ci gannaawam jëfe ko ci barkeb xaadimu rasuul waaye di jiital ci nuyoo bi kilifa ak jataay bi di suñu buntu ci sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mourtada ibnu sëriñ Abdul Ahad Mbacké radiyallahu taala anhu ñu sàkku ci mbooloo mi ñu ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér ni ko sëriñ Mouhamadul Mourtada waxe sunu sag la sunu kilifa la yàlla baaxeenu boolenu ak moom aw askan nu santaat ci yàlla subhaanahu wa taala ci loolu ndax ay ngëneel la waaye sunu wayjur sëriñ Seex Sylla Faty Sylla Njaay mi nga xamante ni bii mooy xalifab maam ma sayar soxna ci kaw suuf di xalifab sëriñ ma paate sayar soxna ñu koy jox ab nuyoo akub siyaar buy jóge ci mboole mbokk yi di ko jox ak màggal ak wàccuwaayam ak mbooleem njabootuk Seex ma paate sayar soxna gi yépp ñëw na fi ci jataay bi teew fi rakkam ji tedd ji itam di bay sëriñ Mbàkke Sylla itam mi ngi ci jataay bi waaye di nuyuwaat sunu wayjur di sëriñ Baye Njuga Sylla mi nga xamante ni bii mooy xalifab sëriñ ma Sylla Ndaak ak mbooleem njabootuk maam ma Sylla Ndaak gépp di leen jox seen wàccuwaay ak seenub siyaar ak dayo bi nga xam ne yàlla subhaanahu wa taala moom la leen jox waaye ñu am ndigal itam ci sunu mag yi nga xamante ni bii ñoo fi teew te ñu waroon a tudd ñépp waaye ñoom ñu yëkkati seeni kàddu wax ne sunu tuddee maanaam njabootuk seexul xadim gi ñii nga xam ne ñoom lañ bokkal maam Njuga ñoom dugg nañ ca biir muy sëriñ Mouhamadul Kara Sylla mi nga xamante ni bii mooy xalifab sëriñ Seex Sylla diwaan waaye di ko tàmbalee ci sëriñ Mor Soxna mi nga xam ne moom ak ci sëti maam ma sayar ak Njuga ak sëriñ Ahmadou mi nga xamante ni bii mi ngi fi ak mbooleem seeni rakk yi nga xamante ni bii ay xalifa lañ te nekk fii ci jataay bi te kenn ci ñoom ku ci nekk ñu waroon laa tudd waaye sëriñ Mouhamadul Kara yóbbaale na leen bu ko defee ñii nga xamante ni bi ñooy njabootu seexul xadim gi te yàlla baaxee no booleenu ak ñoom bokk gi ñu teew ci jataay bi ñu jox leen seen wàccuwaay siyaare leen te nuyu leen saafoante ak ñoom di ko tàmbalee ci sëriñ Aliou Mbàkke moom sëriñ Mouhamadou Faty Khary Mbàkke mi nga xamante ni bi tey jii mooy bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku waajuram wa terewul mu bàyyi ko fa def fa lam fay def ñëw fii ànd ak ay bokkam xam ne nit ay mbokkam rek la am kon loolu mënuñu koo ñàkk siyaare mënuñu koo ñàkk tudd itam ñu ngi koy siyaare bu baax a baax waaye di siyaare itam sëriñ Moodu Mbàkke Jam mi nga xamante ni bii sunu bàjjan Yaasin Sylla mooy waajuram moom itam ñu ngi koy siyaare bu baax waaye di siyaare sëriñ Mamor Mbàkke moom soxna Mominatu Sylla moom sëriñ Baara moom sëriñ Mor Soxna mi nga xam ne mooy taawu Maam Mor Jaara ak sëriñ Moustapha rakkam ñu ngi fi waaye yooyu yëpp nag li waxtu we xat moo waral ñu jukki ci tànn njabootuk seexul xadim gi xam ne bu ñu leen tuddee ni yoonu murid di doxe yóbbaale nañ bokk yëpp yóbbaale nañ taalibi yëpp ñi ngi nuyu ñëpp di tàmbalee itam ci wàllu soxna yi soxna May Sylla mi nga xamante ni bii mooy taawub sëriñ Seex Sylla diwaan teew fi ak ay rakkam ñu jël nuyoo bi teg ko ci loxoom mu tasaareel ñu ko ci mbooleem mbokki soxna yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bi di yëkkati nag ay kàddu yoo xamante ni bii
kàddu yi ndigal la message la boo xam ne Serigne Cheikh Sylla Faty Sylla Ndiaye moo nu ko jox nu war koo jàllale te ñu am ci ndigal mu wax ne tey jii dafa waroon a woote ca diiwaan waaye bi mu déggee ne njaboot gi yëpp woote nañ mu xam ne wooteeb njuga ak ma masayar moo gën a dajale mu ñëw fii ci woyofam ak mbaaxam ñëw fekk sinu fii bi mu ñëwee itam am ci xat-xat yu mu ne mu woonu ca néeg ba wax ma message bi nga xamante ni bi moom la bëgg ma jàllale ko bala maa tàmbali samay kàddu wala lenn lu may leeral damay jàllale message boobu ci ndigal bu ko defee ñu door a jàll ci li ñu war a leeral Serigne Cheikh Sylla Faty Sylla Ndiaye xalifab Serigne Mapaté Sayar Soxna mi ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal te di sàkku ci yéen ñaan ngeen ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér te di wax ne lii nga xamante ni bii day mooy jokk ak bokk ak di ko rafetal te danaa ñëw ci itam leeral ko mi ngi leen ciy sant mi ngi leen ciy gërëm mi ngi leen ciy ñaanal noonu kasaalika Serigne Baye Ndiouga Sylla itam mi nga xam ne mooy xalifab Serigne ma Sylla Ndaak kàddu yooyu la yëkkati jëmee ko ci mbooloo mi kàdduy cant ak ñaan ak ànd ci liggéey bi ak digal ñu ak di ñu itam di ñu xelal ñi ngi ko ci sant bu baax di ko gërëm Baye Cheikh Sylla Faty Sylla Ndiaye wax na ne dafa am loo xamante ni bii Serigne Mapaté Sayar Soxna moo ko daan def ca diiwaan xewar googee nga xamante ni bii moo nekk fa diiwaan Serigne Mapaté dafa daan def bu waxtu gàmmu ñëwee guddig mawlidu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te luy màgg moo la gën a màgg daana jël am xarfaan moo xam gëléem la moo xam aw nag la mu tuur fa deret maanaam ñu gàmmu fa def ko sarax ñaanal ci taalibe yi ñaanal ci bokki jullit yi yëpp mu gis loolu fekke woon ko teg ci bëtam moom moomu itam mook Baay Cerno Aram daana nu ko def mu dem ba jëmmi jamono mu gis kenn defatu ko te loola metti ko lool mu am lum ci yëg am lum ci xam bëggoon a yéene jullit yi bëggoon a yéene taalibe yi bëggoon a yéene bokk yi loolee mag ñi daan def mu dekkal ko ndax mag ñi day luñ daan def rek am na fu ñu ko teg kon bu mu leen fi bàyyee la mag ñi daan def mu fas yéene taxawal ko te ànd ko bokk yi message boobu la doon jàllale tey mu wax ne gàmm gii di ñëw nag la wax maanaam Serigne Khadim Sylla mii ci marché moom Baye Fallou Sylla lépp lu waay am te man ko caa joxe sësut kenn dara lu waay man rek te man ko caa joxe na nga ko jox mu bind ko moom ci boppam ci néeg bi yëkkati na 3 junni teg ko ci sama loxo ma teg ko ci loxob Serigne Khadim mu tàmbalee ko la ma yor ma teg ko ca mu koy yëgal mbooloo mi yëpp wax ne lu ci waay man na nga ko ca def soo ko ca defee bu ñu àggee ca gàmm ga bu matee gëléem ñu def ko fa bu matut gëléem lam tollool boo moo xam nag la ñu def ko fa bu matee xar ñu def ko fa nee na bu matut xar matut gëléem lam yor dana ko ca mottali ba loolee mën a taxaw mu fas yéene itam nag at mu jot yu fas yéene koo def ndax liggéeyu mag yi la ndax dégg na wax nañ ne Serigne Mapaté wax na ne foofu loroo gi ne ku mbokkal benn baay moom ma nga fa te feeñut loolu nag xëy bu la waxi mag la baatin la dunu ca sore xanaa jëfe la nga xamante ne bii rek moom la ñu digal ndax la cay njariñ ñu mën koo jariñu yooyu mooy message bi nga xam ne Serigne bi waxoon na naa ko jottali kon nag ñi ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di sant mbooleem mbokk yi nga xamante ne bii daje nañu fi tey jii ndax lu ci bari duñ ko répété ndax liggéey bi dafa am ay pàcc kenn ci ñun ku ci nekk mu am lu ñu la féetaleel la nga féetalee itam nga def ci liggéey bu am solo leeral ci leeral boo xam ne éclairation boo xam ne mënuma cee leeral lu raw loola te ëpp luwuma ci kenn lenn kon nag loola duñ ko répété xanaa kay dañuy ñëw wax lan moo nu dajale fii ak lan lanu bëgg a def ak lan moo maanaam lanu defagun ak la nga xamante ni bii moo fi njëkkoon a jaar ak lii fi ne maanaam luy différence bi ak lan moo leen lënkale moo leen boole loolu nag ay point la yoo xam ne xëy na du xaj fii ci waxtaan wi waaye danañ ci jukki ay tomb yoo xam ne danañ ko tudd li ci des danañ dem ca panel bu mag ba muy groupe WhatsApp bi nga xamante ni bii moom lañ créé mat 2016 liggéey ci at mu mat ñu taxaw xool suñ bopp concerté wu suñ bopp xam lan lañ mën a def xam lan lañ capable ñu jóg taxawal bëgg koo def association loola itam tey jii mooy ndaje mi nga xam ne moom lañ njëkk a daje mu am itam ay sart yoo xamante ni bii moom lañ tënke groupe bi loola itam danañ ko tomb bu ci nekk tomb boo xamante ne bii danañ ca laal dara waaye fañ koy leerale xam naa ne du xaj ci waxtu yi ndax temps bi mi ngi dem ñi ngi sant mboole mbokk yi ndax woote ñu wuy si la maanaam yombul te màggal gi ak dëkk bi ak temps bi jamono ni mu xate nga mën a woote mbooloo mu toll nii daje fi ñëpp di ay bokk ñëpp bàyyi seen yitte ameel ngi leen cant ak ngërëm ñi ngi yëkkati ak cant ci turu groupe jokk ak bokk ak di ko rafetal te man mii gën a xeebu gën a ñàkk solo
ñu jiital ma teg ma ca bopp ba te matiwu ba ko si cantuk mbooleem gone yi ak mbooleem ñi ñu bokkal liggéey bi ñi ngi leen di sant mbokk yi yéen ñu fi teew ñëpp te di leen ñaanal di ñaan ci yàlla subhanahu wa taala yàlla na yàlla faj seeni ajo yàlla di ñaan ci yàlla subhanahu wa taala yàlla na yàlla dëgëral ànd bi ndax ay mbokki neen lañ ay doomi soxna ngeen te bu ngeen ñaanee yàlla subhanahu wa taala am nañ ci yaakaar mu nangu kon nañu ñaanal Serigne Mourtada mii nga xamante ni bii mooy bopp bi mu yàgg fi loolu te wér ni ma ko waxoon bi ñu jullee dañ sàkku ci moom itam mu ñaanal nu lii nga xam ne moom lañ sumb muy innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wa taqulla la'allakum turhamuuna amul leneen luñ ciy leeral lu gën a leer li ci Serigne Jili wax li ci yàlla wax na ko li ci yonent bi wax na ko li ci Serigne Touba xaadalaw loo maxtaaroo wax jàngal na ko wax na ko kon loola kenn ku nekk la nga ci dégge mën nga ko cee jariñoo waaye nu leen di xamal ne liggéey bi lan la mooy danoo sos ab groupe WhatsApp muy internet di facilité yoo xamante ne bii xëy na ci xéewalug yàlla akuk mbaaxam lanu baaxee ba nu mën koo def ndax la ci gën a am solo mooy di déggante ak nit di tax say message ngeen di liggéey ci suuf di liggéey ca kaw te du ngeen gisante wala sore ngeen lool te liggéey ba di dox ndax day groupe bi day dañ koo tudde jokk ak bokk ak di ko rafetal ñi ngi ko sose itam ci la tàmbulee maam Njuga mi nga xamante ne bi moo meññ maam Masayar ak maam Balla Baro ak seeni sët ak seeni doom foofee la tàmbulee kon képp koo xamante ne bii sos askanu nga ci maam Njuga yaa ngi ci biir bokk gi boo xam da nga cee bokk ci ndey wala nga bokk ci baay kon foofu mooy tàmbali liggéey bi ñi ngi ko tërale itam ci ndigal li nga xam ne yàlla subhanahu wa taala moo nu koy digal jokk ak bokk ak rafetal ko yàlla subhanahu wa taala la mu ci wax ku ko jokk ma jokk la ku ko dog ma dog la wala xiyaasu billah ñu jóg fas yéenee jëfandikoo ndigalal yàlla yooyu di ko ci yaakaar ci ndimbal ak yërmane ak mbaaxam ba liñ ci yéene lépp ñu mën koo àggale li nga xamante ne bii nag moom lañ nësër ak moom lañ xalaat moo di fa nga xamante ne bii fa la sunu maam ya tëdd mooy cosaan la muy ci la ak njalab foofee maanaam moom lañ def programme bi sees bi nga xam ne fa lañ fas yéenee def maanaam seesu association bi ci la lay doon ndax maam Njóga fa la tëdd maam Masayar fa la tëdd maam Ndaag ja fa la tëdd maam Soxna ja fa la tëgg maam Masila Ndaag fa la tëdd suñ mag ñëpp foofu lañ tëdd te foofee ci la dëkk yu mag yi am nañ lu bari loo xam ne amu ko am nañ loo xamante ni bii seen njaboot ga nga xam ne ñoo fa soqi ko seen dëkk yooyu am nañ ko te ñoom dëkk boobu amagul loolu ñu fas yéenee maanaam dekkal dëkk booba lu ñuy tàmbali ñu tàmbalee ko foofa jublu ci lan jublu ci barke jublu ci lan jublu ci njukkal sunu maam ya jublu ci lan jublu ci itam dajale bokk gi takk ko ne aw say ndax yàlla subhanahu wa taala mën ñoo dimbale ba li soxna day faatu wax léegi mujj puso bi mu réer ba mënu dal loolu moo tax li ñuy njëkk a xalaat biñ ne dañuy sos ab groupe dañ ne nañ ko sos te teg ko ci diine teg ko ci lislaam lenn lu dul lislaam boolewuñ ko ci lenn lu dul diine boolewuñ ko ci kaamilub alxuraan bi nga xamante ni bii moom lañ ne nañ ko jagal sunu way dawle ya sunu maam yu tedd yooyu te ñaan mooy li nga xam ne mooy la leen di jariñ yomal xiyaam tudde doom yi baax na wutal leen ay kër baax na waaye la leen di jariñ fa yomal xiyaam ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ci Masalikul Jinaan boo leen de woon pëkk-pëkk tey jii ñu dellu si àdduna ba man fee jaamu ab saa boo xamante ne bi dana leen mën a jariñ nu ne kon nun ñi nga xam ne nekk ndeegun nañ ci kaw suuf nañ leen di warlul di leen ñaanal di jàng kaamilub alxuraan yowmal jumaa ju nekk das ko ci groupe bi mat na ñaari at boobaak léegi maanaam ñu koy def danañ ñëw ci détails yi ku ci nekk commission ba nga xam ne moom lañ ko yore nga koy saytu bu ko waxtu matee kaamil boobu biñ koy tàmbali moo wax leen ne nun dey Serigne Touba la nu am nanu dem ci Serigne Mourtala mii sunu jiit fu ñu ko mën a fekk bala ñoo ubbi kaamil bi mu tàmbalil ñu ko yaakaar naa loolu wër nañ lu mat weer maanaam Serigne Jili Abdou Khadir mi door a ñëw fii ci këram gii muy bisub màggalub Serigne Abdoul Ahad ci la ubbi kaamil bi tàmbaleel ñu ko ci màggalub Serigne Abdoul Ahad loolee am nañ ca ndam ndax yàlla may nanu ñu fekkewaat màggalub Serigne Abdoul Ahad gii weesu ba àndandoo dajaloo fi yëkkati suñuy idaaya sàkkuwaat ci moom ci ñaan itam mu ñaanalaan ñu kon loola itam tawfeex la kon loolu la ñu ubbee groupe bi itam jàngale la ak jàng ndax ku ne xam na ne ay doomi soxna ngeen te sunu maam yi ñi ngi leen xamee ci jàng ak jàngale Serigne Masayar soxna jàng lañ ko xamale doomam yu tedd yooyu jàng ak alxuraan ak liggéey lañ leen xamee moo tax ñu ne nañ ko def daara kon danañ fi tëral ay téere yoo xamante ne bii ci njàngalum Seexul Xadim
danañ ko ci jàngale sëriñ Jili Abdou Khadir mii ak sëriñ Basiru Diop sama jarwaat ñoom ñooy ñi nga xamante ne bii ñoo ciy jàngale ay téere xam-xam mu mel ne fi mu doon li yaakaar naa jeexal nañ ci lu mat ñaari téere ndax tasawudu siqaar jàng nañ ko ba mu mat nahjul qadaa'il hajj jàng nañ ko ba moom itam yaakaar naa bu matut itam la ca des bëriwul mu boole ko itam nag ak waxtu wu ne bis bu ne danañ yëkkati ay yóbbalu suba sëriñ Jili Abdou Khadir di ko yóbbu ci groupe bi ñu koy jariñoo muy loo xamante ni bii diine ak l'islam rek la kon loolu mooy li nga xamante ni bii maanaam doon nañ ko leeral ci liggéey bi li nga xamante ni bii nag moom li nu bëgg a def ci groupe bi mooy bu ñu dajaloo ni ko sëriñ Mouhamadul Makhtar waxee laaj ay addiya dajale ko bu ñu ci defee fere yi nga xam ne moom la ñuy def ci liggéey bi suñu noppee la ca des ñu wax nu mu toll dem ci sunu mag ñi sunu kilifa yi nga xamante ne bii ñoom moom liggéey bi dañ fee nekk di leen liggéeyal doon ay ndaw fas yéene itam jël seen i ndigal fas yéene koo jëfee lépp loo xamante ne bii moom la ñu digal ñu fas yéene jëfe loolu lépp xam ne xalaat nañ ko bëgg koo def bu ñu leen ci laajee xalaat maanaam dëppoowut ak seen yooyu ñu teg ko ci suuf jël seeni xalaat maanaam jëfe ko loolu rek mooy liggéey bi loolu itam mooy la ñu bëgg a def na ngeen xam ne yéen sunu kilifa yii liggéey bii ndaw yii ñoo ko yor waaye yor giñ ko yor itam yéen lañ ko yoral yéen lañ fa dekkal seeni kàddu lañ ciy déglu seen ndigal lañ ciy déglu loolu rek man leen bëggoon mu leeral bu baax te itam leer na leen sax waaye bu mbooloo mu toll nii dajale faaw nga leeral leen maanaam li nga xamante ne bii maanaam mooy liggéey bi ndax suñ fi nekkee doon ay ndaw di yëkkati ay kàddu ngeen doon suñu kilifa ñuy def ak dindi ñi xam ak ñi xamut te xamuñ ni mu tëddee da war nañ leen koo leeral kon ku fi jóge wala ku bokk ci bokk gi na la leer na groupe bii ndaw yii mag ñi la ñuy liggéeyal seen ndigal ci lañ ne seen itam seen i ñaan la ñuy sàkku kon loola mooy li nga xam ne jële woon nañ ko ci ndaw ñi jëme ko ci mag ñi li nu war a def itam mooy ànd takku liggéey nekk benn fay jox njukkal sunu maam yi loola itam liñ ci nësër mooy buñ jógee fii danañ waxtaan xool li nu am waxtaan ak sunu mag ñi dem ci la def fam ndaje seet daaray alxuraan ji nga xamante ni bii xalaat nañ bu ci ñëpp dëppoo ñu yëkkati fa kër goo xamante ni bii dañ koy taxawal tudde ko kër maam Njuga mi nga xam ne moom mooy ñi askan wi ñu def fa daaray alxuraan def fa ay wanag def fa mbaar yoo xamante ni bii bis bu ñu fa dajaloo askan wi yëpp danañ fa mën a dajale def seen i waxtaan jàng fa alxuraan jaamu fa yàlla leneen lu ca topp ca jàkka itam war na fa am yooyu itam bokk na ci projet bi itam bokk na ci yoo xamante ne bii nësër nañ ko muy maanaam def fa ay teen def fa itam ay tool ay dëri sardin yoo xam ne soxna ya nekk foofa danañ ci mën di liggéey bëgg nañ cee def itam maam ay centre formation yoo xam ne ni jamono tëdde te kenn ku nekk yaa ngay dimbali sa askan yaa ngay dimbali sa dëkk loolee ñu boole suñ xalaat ak suñ expérience ak moyens yi nga xam ne bu ñu amee ay këyit institut bi ñuy war a waaj a wutal di ko wutal association bi danañu mën a dimbale ba fa nga xamante ne bii mooy fonds perdu yi nga xam ne dañ koy financer association yi di ko financer ONC yi di ko financer itam fondation yi ñu mën faa dugal suñu loxo ba lañ fay mën a jëlee moo xam ambulance la moo xam poste de santé la moo xam ay lali hôpital la ak lu mu ca mën di doon ñu mën koo indi ci suñu askan wi loolu mooy suñu ambition loolu itam mooy bëgg-bëggub mooy bëgg-bëggub ndaw ñi loolu itam maanaam mooy programme bi lii lépp dañ koy tënk rek ndax ni fi waxtu wi toll loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li ñu war a def lii itam ay kàddu la yoo xam ne yu jëm ci mbooloo mi la di mbokk moo xam ne daa bokk ci liggéey bi bokk ci bokk gi muy sëriñ Sidi Dieng di sunu doomu bàjjan teñ bokk ak moom liggéey bi te yàlla subhanahu wa taala dogal ab nattu dal ko ndax ci màggal gu tedd gi la doon ñëw def accident boo xam ne metti na loolu ba nga hôpital ba bari na ci mbokk ñoo xamante ni bii tey jii ñëwuñu fi ña nga fa teewal fa njaboot gi kon am na lu nu war ci moom am na loo xam ne itam ñi ngi koy sàkku ci mbooloo mi ñi ngi koy sàkku ci kilifa yi ñu ñaanal ko yàlla wéral ko yàlla delloo ko ci sagoom ba mu mën a ñëw àndaat ak ñun liggéey bi waaye ñuy sàkku rek ci li nga xamante ni bi bokk na ci sarti groupe bi bokk na ci itam ci liggéey bi muy ñu sàkku ndimbal yëlwaanuñ ñaanuñu li ñuy wax man mii war na ma war na képp ci yéen ndax suñu doom bàjjan la suñu mag la ci ñoo bokk liggéey bi suñu bokkum jullit la kon li diine wax lislaam wax ko ab jullit bu soxlaa jullit ñoo war a taxaw mbokk bu soxlaa mbokk yi ñoo war a taxaw ñuy laaj xàddiyee joo xam ne dërëm bu ci waay def ci darajey Serigne Touba Xaadimu Rasuul darajey sunu maam yu tedd ya ñu dajale ko yëkkati ko
jox ko Serigne Sidi Dieng ak ña koy taxaw ca hôpital ba ndax fii bi mu fi laataa jógee doog 300000 lañ doon laaj pour mën ko fee transféré mu dem hôpitalu Dakar te ku ne xam na ne yéen réew mi ni mu demee ku fi feebar te amoo xaalis dee nga ku fi feebar te amoo xaalis doo faju kon ñun ñëpp buñ booloo kenn ku nekk defu dërëm ñi def ñaar dërëm danañ mën a am loo xamante ne bii danañ yéene wàlleel ñëpp loolu itam ñi ngi koy sàkku ci mbooloo mi ñi ngi koy sàkku itam ci kilifa yi ñu def ci ñaan te yëkkati itam seeni kàddu ñi ngi siyaare itam sëriñ Abo di ko sàkku mu ñaanal ñu di ñaan yàlla subhanahu wa taala yal na yàlla àgg ak ñun liggéey bi sëriñ Basiiru si la moom Baye Mor Fati si la moom itam mi ngi fi teewal fi magam ju tedd ji ju baax ji sëriñ Mor Soxna mi nga xamante ne bii maanaam sëriñ Modou Gueye la yebal ak safëram mu ñëw teewal ko fi waaye sëriñ Basiiru moo fi teewal njabootuk sëriñ Mor Fati si la gépp kon loolu ay kaddu la woon yoo xamante ne bii maanaam waxtu wi xat na waaye dañ ne woon ay tomb la ñu maanaam ñu leeral ko ci liggéey bi bu nu paree ñu yëkkati kaddu gi jox ko sunu mag sëriñ Mouhamadou Kara Sylla mu wax ci turu maanaam sët yi nga xamante ni bii maanaam moo fi teewal sëriñ Mor Soxna mi mag ci sët yi bu nu noppee jox suñu kilifa sëriñ Mouhamadoul Mourtada mu soññ ñu ñaanal ñu ñaax ñu dénk ñu ñaanalante dellu ba beneen yoon bu ko defee programme yi nga xam ne moom lañ jëm ci kanam danañ dem ci panel bi fa nga xam ne fa lañ doon jottalee suñuy message ba lii lépp mën a dajaloo ñu jottale fa suñuy message bu ko defee loola itam dana mën a dana dimbale liggéey bi xam naa ne ñu jox kàddu gi sëriñ Mouhamadou Kara mu wax ci turu sët yi bu ko defee sëriñ Mouhamadou Mourtada daal di jël kàddu gi ñaanal mbooloo mi dénk leen ñu tàggoo ba beneen yoon di nuyu ñëpp di sant ñëpp di wax ne kàddu yi lu ci dëng mbokk mu xeebu muy maam Thierno Ibrahima Sylla mii la waaye lu ci jub rek mi ngi jóge ci yàlla subhanahu wa taala di leen jéggulu yéen ñëpp di leen baal xaq di ñaan yàlla subhanahu wa taala daje bi yàlla bu mu doon suñ mujj bi daje di wax wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu سخرتني رب البرية